waaw. d'accord Cherifou ñu ñëw ci li nga xam ne nag mooy musique en général musique Sénégal nan ngeen gisee musique sénégalaise ni muy évoluer ak yenn textes yi nga xamante ne des fois gars yi dañuy kaas ni textes yu bëri dafa xaw a médiocre nan ngeen gisee loolu yéen yi nga xamante ne vraiment da ngeen yor label de production di arranger ay son et tout. waaw bon musique sénégalaise bi dina naxaree am gis-gis nag gis-gis gis-gis yi day follow tu vois mais bon man respect pour artistes yëpp pour sama naataango yi parce que déjà nekk artiste rek dafa metti nekk musicien dafa metti inspiration yombul parfois peut-être ñi critiquer yenn textes yi wala arrangement yi wala musique bi ci boppam peut-être dañ nekkul ci game quoi mais musique yombul de artiste bu lalu def tube def benn son bu ñuy wayantu rek kooku wan amal nañ ko njukkal parce que section studio dafa metti am nga am benn refrain bu carré rek dafa metti waxuma laag nag sound bu war a durer 3 minutes 30 secondes donc gars yi moom franchement chapeau à eux donc mais li des dafa bëri ci suñu musique bi franchement parce que dañ am musique boo xam ne donc Sénégal rek la yam ñun ñëpp artistes yi dañ am blocage boobu dañ am problème boobu quoi muy Cherifou Diop sa brain muy keneen ak keneen bien vrai que gars yi ñu ngi gas xam nga pour vraiment génne musique bi ñu mun ko consommer ailleurs comme suñu yeneen naataango yi ni ñuy amee musique bu international di am ay awards gañ ay prix yóbbu ko seen dëkk donc mu nekk fierté wu dëkk boobu noonu parce que musique ak bon culture ak sport bokk na ci li gën a mun développer réew mais malheureusement ñun donc suñu culture bi dafa xaw a laago quoi benn tànk lay doxee donc si suñu communes yi sax dañoo am problème da ngay am projet concert wala projet album wala projet benn single rek bind ko déposer ko sa mairie sa projet ci tiroir lay mujj donc budget bi nga xam ne da war a génn ci communes yi pour dem ci côté culture yow artiste sax doo xam fan lay jaar chaque année donc yooyu yëpp tey dafa poser benn problème ci suñu musique bi parce que musique déjà moyen la donc musique sénégalaise bi dafa dem ba tënku amuñu moyen donc gars yi dañuy soxla ay vidéo yu am level ay vidéo yu mën a comparer rek yenn level yi am nañ problème boobu donc musique rarement ngay génn fii suñu boîte yi sax boo fa demee doo dégg suñu musique ñun comme xam nga liñ am ci suñu musique mooy suñu sister yi suñu frères yi di ko sinap di ko TikTok à part loolu musique bi dafa bloqué wu quoi donc gars yi ñi ngi gas gars yi ñi ngi essayer di proposer yeneen affaire tey dégg nga afro xewoon na fii gars yi fexe nañ ba indi fi turu afro mbalax mais afro mbalax boobu ba léegi tey mënul génn frontière bi comprendre nga du ma ne gars yi ni ñu koy defee la mais tey industrie musicale dafa am solo ci secteur boo delloo ay années tuuti ci ginnaaw ay 97 années yooyu noonu wala ay 96 côté musique urbaine bi Sénégal moo jëloon première position ci Afrique bi yëpp ñu ko doon xëccoog ak ay burkinabé ay groupe yeneen ñu nekkoon foofu donc mais année yi di avancer ñuy gën di reculer ñoom nga leen di gis ñuy gën di nekk xam nga au devant de la scène yow Sénégal amatoo benn position musicalement gars yi déggatuñ la sa artiste yi tourné tuñu ñi doon tourné yenn grand yi nga doon dégg suñu yenn paa yi ñoom ba léegi ñoom ñooy dem yenn festival yi new generation bi kenn bougé wul fii boo demee Gambie bii nii gars yi xamuñu nante yi xamuñu leen Côte d'Ivoire gi boo fa demee xamuñu leen ñi fi nekk na di xëccoo king dañuy sonal ak wax king amu fi de amul benn king bu nekk fii Sénégal amu fi boo génnee frontière fii gars yi xamuñu la nañ bàyyi ego trip bi te ñu job ñu fexe nu ñu avancer suñu musique mu mun a dem style musical yu bëri ñu ngi toj àdduna bi sénégalais ñeme wuñu ko sénégalais yi xamuñu ko beneen bi aussi nañ bàyyi di liggéey ci ay tendance boo xoolee musique sénégalais bi tub yi mujjee génn yëpp ñoo bokk benn style ñoom ñëpp ñoo niroo lu ñuy def am nañ talent gars yi dañoo aay mais gëstu encadrement ba pare suñ mbokk artiste dañ bàyyi dëgër bopp artiste da ngay nangu dëgër bopp bu ñu ko waxee mooy ku la yàlla booleel mu nekk sa encadrement déggal ko artiste da ngay nangoo dencu artiste da ngay nangoo déglu artiste da ngay nangu vraiment ñu yilif la ñu orienté la artiste yu bëri tey bu ñu amee benn refrain nanguwuñ sax daaj ñun dañu am ay slogan fii Rock Team loolu tax li fi génn nekk tube dañuy nangoo daaj da ngay ñëw ñu tegal la benn sound nga ne waaw lii dóob na ñu ne la pourtant dañ koy daaj yi pareegul te am na bàyyi faal yu bëri boo leen ko jox noonu lañ koy génnee nañ nangu daaj gars yi nañ nangu daaj nañ nangu gëstu nañ nangu liggéey talent yi ñu ngi fii gars yi gëree lañ mais vraiment musique bi am na benn blocage beneen bi aussi mooy promoteur amu fi producteur amu fi
franchement donc artistes yu bëri ñoom ñooy fight pour defal seen bopp ay seen ay single grand dañ lay apprécier tout court boo génnee fii Côte d'Ivoire fii ay boy yoo xam ne amuñu sax 500 000 vues seen musique mu leen di fay benn kilifa day engagé wu jëlal la appartement fayal la ko 1 an kenn ñëw may la oto kii ñëw jox la carburant kii ne la sa section studio yëpp mën naa ko gérer artistiquement parlant da ngay nekk à l'aise mais yow fii yaay da ngay am talent te nekkoo à l'aise les grands yi am millions yi war ko def ci yow xam ko de ba pare di la apprécier tout court gars yi li nga def nice la tout court lañ lay wax tout court ba pare ñoom dañ bëgg di dund ci musique boobu noonu ne gars yi ñoo ñu encadré musique bi te ku xam ne am na talent kii boo defee ci moom munin di nga ñam mu ñam mais nañ ñoo ñu ñamalante indi sa munin ki indi talent am ngeen liggéey ngeen avancé industrie bi dox bu dul loolu wallaahi wal kitaabi suñu musique bi di def nekk gars yi di génne ay tube di yam fii Sénégal te loolu pour man amul sens quoi xam nga jeebaa def na tube non dafa war a génn Sénégal rek ñoo ko xam boo génnee fi que gars yi ngan di tube la ñuy def ay ngan di tube la ñuy def xoolal gars yi la ñuy liggéey ni mu naayise mais mënuñu génn fii boo génnee Vélingara bi xamuñu la mais loolu c'est honte léegi nag kilifa yi nañ ñëw encadrer musique bi organiser ko gën ko structurer vraiment ñi fi nekk ne ñoom ay promoteur lañ wala ay producteur lañ ci musique la ñuy dund am nañ moyen nañu investir ci artistes yi ku jara investir ñu def ci moom moonin encadrer ko fexe mu concurrencer ak gars yi ci biti boo gisee ne benn artiste sénégalais bi kii war na mën def featuring ak Burna Boy demal nga démarcher loolu gars yi commencé am ay featuring yu baax ñu suñu biir sax pour ñu am ay featuring problème la gars yi dañuy dawante mel ni affaire bi concurrence la te du loolu c'est juste pour mayante doole may musique sénégalaise bi doole na gars yi jël moonin def ko ci musique bi Orange nañ ñëw sponsoriser artistes yi soo ko sim nañu ñëw ay Dangote dañu ñëw ay Davido xool nekk bailleur seen ginnaaw def ay milliards ci ñoom boo yooyu ay jeg lañ yor faale wuñ kenn te ñoo leen gën a bandi musicalement ñoo leen gën a wëyu téeméeri junni yoon ñun xooluñu kenn Afrique bi fii xooluñu kenn ñoo leen ëpp vibe ëpp leen image ëpp leen gën leen a bandi cay flow ci lépp mais gars ñu ñuy faj de tendance bi ñun bokk ñu si de ci idi ci biti demal fii nga tendance bi nga xool doo gis Sénégal te pourtant affaire bi ñun la Coupe d'Afrique bi firndeel na lépp buñ nañ bàyyi complexe bi lu ne mun nañ ko am gars yi mosu woon depuis 86 ba léegi ñi ngi souffrir ci côté CAN bi yaakaar yi di tas mosuñu woon gëm ne tey Sénégal war na mun jël CAN bi Coupe d'Afrique bi andi ko mais tey on est champion d'Afrique mais man pour man dama ko jël tasaare ko ci c'est-à-dire ci secteur yëpp musicien bi mun na dem jëli prix RFI andi ko mun na dem jëli awards andi ko mun nañ dem jël c'est-à-dire compétition yi gën a mag ci àdduna bi ñu dem jël raay bi andi ko Galsen parce que bu dee talent mi ngi fee gars yi bandi lañ am nañ fit ay bandi lañ gars yi ñoo ñu liggéey. yaakaar naa li nga xam ne rek Cherifou wax na ko lu am solo la te lu jara bàyyi xel la parce que vraiment boo gisee au niveau international artistes yi dañuy def featuring yu bëri ci seen biir kon yaakaar naa loolu lu am solo la gars yi yéen a bokk li nga xam ne moom ngeen di def kon yaakaar naa yéen a war a mën a mayante doole jàppalante ba nga xamante ne rek suñu musique bi aussi dina avancer dem au niveau international pourquoi pas ñi ko fiy def comme ni ko Cherifou waxee gënuñu leen nekk si kem bi de vraiment gaa yaa ngi liggéey vraiment ñu ñëw nag ci li nga xam ne aussi mooy événement bi nga xam ne yéen a ngi koy waaj muy le 26 Sorano fan ngeen toll ci préparatifs yi ak yooyu. waaw 26 mars Sorano waaw loolu moo nekk coole instant bi waaw di woo Sénégalais yëpp ce événement moom képp la wax ni neex na dangaa tàmbalewul des fois nga dugg ci ba benn moment naan teema dëpp waaw métti na trop mais macha allah yàlla motali parce que ñi ngi ciy joob ak Sen TV ci côté télé ñi ngi joob ak sponsor yu bari di ci démarché partenaires yi yëpp ñi ngi toog di démarché pour moom moo war a nekk suñu premier spectacle bu ñu def parce que jàppoon nañu ay yeneen spectacle mais Covid bi moo taxoon moo ko renvoyé woon mais bon peut-être spectacle da doon xaar album bi génn bu par rapport ak yeneen spectacle mooy ñu doon def ci région yi suñ tournée yooyu mais bii mooy spectacle boo xam ne ñun ñoo ko tegal suñu bopp puisque bii sax am na ay promoteur tamit yu dawaat bëgg a bokkaat ci affaire bi mais bon gis na ni ak suñu image mën nañoo démarcher affaire yi ñu ngi ci di dox suñu label tamit moo tegaat show bi ñun am ñun ñooy mo fit quoi ñoo tegaat show bi di ci dox xam boo amul fit doo dem de di jox rendez-vous ñëpp 26 mars ñi yàgg bëgg Cherifou Job sa brain nañu ñëw xam nga teewal ko yéen ñu ngi leen di invité yéen site internet yi yéen ñëpp ngeen ñëw
ñu teewal bés bi wan leen spectacle wan liggéey dencoon ay at quoi waaw loolu. lan moo waral Sorano da ngeen ragal grand théâtre wala lan la. non parce que amuñu woon problème mu grand théâtre ak stade Sorano ñun boo xoolee ful bi ñuy drainer rek ci côté diggante Sangalkam ñàgg Géejawaay ci kii bi mën nañoo defee mais Sorano dañoo am ay rapports yu nice ak seen directeur parce que dañoo demoon représenter Sénégal fële ci Côte d'Ivoire ñuy waxtaan ni pourquoi pas doo leen ñëw fii ñu def benn affaire léegi nag loolu nekkoon benn opportunité boo xam ne ñu ni peut-être noonu parce que dañ ko yéex a jàpp date bi suñu album dafa génne rek ñu wut date bi Grand Théâtre amoon na ay date yu ñu doon proposé dafa xawoon sori ñu ne peut-être nañ njëkkee Sorano après doo ko dem Grand Théâtre fenn loolu moo tax quoi mais ku def Sorano mën nga def Grand Théâtre même communication bi la rek pour man mais xam nga Grand Théâtre daf bëri bayre bëri na bayre trop ak coono mais ku def Sorano mën nga def Grand Théâtre parce que suñu dayoo liñ defagum ci musique Sénégal si sama xalaat peut-être saal yooyu warul nekk suñu problème quoi bu soobee yàlla ñu ngi ciy joob lépp luñ ci mën a joobee di ci woo autorité yëpp di ci woo public bi incha allah te xam naa ne instant bi ak réaction yi ma gis moom xam naa ne foofu na wàcc ba zéro. d'accord Cherifou lan ngeen di waajal ñi nga xam ne ñooy seen fans le 26 incha allah. waaw Dope Show comme ni nga ko waxee big spectacle donc ñu ngi ciy liggéey ak suñu techniciens yi suñu metteur en scène yi. donc artistiquement parlant aussi gars yi ñu ci ay répétition yu tar di relever ñaari album yi xam nga tey album melokaan ak album nouvelle yi ñu ne la dañ ko war a relever dajale ko ci benn guddi loolu mbojum gerte la rek dajale ay sama lingeer ay réseau kontaan ay man tam na la moso yooyu ñëwaat ba ci nouvelle yi ñëwaat ba fan mais mbir yi yéeme na de mais booy nag booy liggéey nañ de def nañ ay tube de waaw nga man des fois damay fàtte affaire yi mais Fall dellu ginnaaw tuuti Baye Fall liggéey nañ de imagine kat non ay gaynde lañ neex ba neex ay gaynde lañ liggéey nañ de mais waaye nga delluwaat nga boole loolu yëpp ci benn guddi ak yi sénégalais yi miinagul war cee fowee gaay yi ndaw mélodie na gaa yi ñëw ñu foo liñ namm daal ñun. li ma si neex sax mooy album bi dama yaakaar nit ñi déglu ñu yeneen son yi man yi ñuy wax ni yëpp man yeneen son yi si biir album bi man ñoo ma gën a kii. wallaahi li deewaar mooy même premier album suñ premier album amoon nañ problème boobu da ngay daw ba benn période kenn découvrir benn son ni waaw ba seen son bu bees bi mi ngi may bëgg a rey fekk mi ngi woon ci album bi. billaay mais gis nga album. dañuy consommer album da ngay waaru. ñoom problème mooy loo clip lañ xam. yi nga clip moom. boo ko génnee comme neexa comme neexul na ko wari mais amuñu culture dem ut album diglu track yëpp mais ñu jot a ñam album bii nii xam nañ ne lëf li am na góode yii xam nañ ne lëf li am na góode léegi nag li gën a neex mooy ñun bëgg nañ def innovation côté spectacle vraiment bëgg nañ tey bu ñu defee Sorano ginnaaw suba ñu woo gars yi Grand Théâtre ñu ñëw job mu ngi la koy ju ñu sànq Sorano mënul ñàkk ci suñu carrière Sorano symbole la ci musique sénégalaise bi en tant que artiste war nga fa am benn guddi gu saf-sap donc parce que suñu maam yi dañ fa jaar ñoom maam xaar mbay ma caaga ñoom maam njaga mbay ñi nga xam ne tey musique sénégalaise buñ leen xamee ci biti mun naa ne ñoom ñoo tax ñu yàgg fa am ay guddi ay ngonal ay xawaare tey dafa bokk suñu carrière suñu parcours ñu xool tey suñu Facebook ñu gis ne gars yi joué nañu Sorano jóge fa dem jouer Grand Théâtre jóge fa xool stade bi gën a mag Sénégal toj ko jóge fa def ak gars yi sénégalais yëpp tournée internationale donc dañ nekk ci benn ligne de conduite boo xam dañ ko bëgg a suivre mais Sorano lañ koy dooree continuer suñu tournée mais liñ bëgg daal ba bëgg ko mooy ñi ngi ñaan yàlla sàmmal ñu bés bi lépp lu ci yéene yàlla motale ko bëgg nañ daal benn spectacle digne de ce nom boo xam ne tey du nekk rek ñëw taxaw téye micro way mais spectacle xam nga dundal salle bi quoi public dafa nekk képp ku déplacé wu ak foo mu tujjee boo ñëwee nga am satisfaction totale ci artistes yi liñ lay jox quoi donc ñu ngi ciy gas ñu ngi ciy liggéey ba ci jour bi boo 5 minutes moo des gars yi yéeg sax dañuy gas 5 minutes moo des ñu yéeg si scène bi duñu bàyyi juste pour mën a bëgg a satisfaire sénégalais yi parce que gis nañ ni ñuy consommer musique Cherifou Diop sa brain et tout donc le 26 mars na gars yi noté dernier samedi avant weeru koor bi gars yi ne leen tëj la date bu baax la de ku bëgg a tëj ñëw Sorano ñu tëj ko
ngi noonu daal ayca ju tëj saison. murid Tuuba suñu xol murid Xelkom suñu tool murid Baay Faal lay doon murid canta lay doon murid Tuuba suñu xol murid Xelkom suñu tool Baay Faal lay doon canta lay doon bu ñu jagee nañu xam ne lépp yow la bu ñu goree ñu sant lar na yow Bamba Cheikh Ahmadou Bamba cey xali nga yoon mi nga leer bu ñu jagee lépp yow la bu ñu goree ne yow la info Rewmi Cherifou Diop sa lépp yéen la ayca